suuratul bayyina firnde ji. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة nekkuñu ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi di deñ ci lañu nekk ba mu dikkal leen firnde ji. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ab yonent bu jóge ci yàlla di jàng ay xët yuñu laabal فيها كتب قيمة ñu nekk ci ay mbind yu jub xocc. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة te teqale ko wuñu ñi nga xam ne joxoon nañu leen téere bi lu dul gannaaw bi mu leen dikkale firnde ji. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة te digaluñu leen lu dul ñuy jaamu yàlla di ko sellalal diine ji nekk ñu jub te ñuy taxawal julli bi tey joxe asaka ji te loolu mooy diine ju jub ji. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية wér na ne ñi nga xam ne weddi nañu ci ñoñ téere bi ak bokkaalekat yi ñi ngi ci safaraw jahannama fa lañuy beel ñooñu ñooy ñi yées ci mbindeef yi. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية wér na ne ñi nga xam ne gëm nañu tey jëf yiw yi ñooñu ñooy ñi gën ci mbindeef yi. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبداً رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه seenuk pay fa seen boroom mooy ajjanay adan ay dex ñooy daw ci suufam ñu beel fa ba faw yàlla gërëm leen te ñoom ñu gërëm ko loolu ñeel na ku ragal boroomam.